Makka dañoo amoon aada doom bu juddu dañoo am benn këll dañ koy teg ci kawam waaye keroog këll googu bañ ko tege ci kaw Seydina Muhammad dafa na tàcc xar Seydina Muhammad doom bu juddoo dafay soog a sax bëñ fukk ak juróom benn ci kaw fukk ak juróom benn ci suuf muy fanweeri bëñ ak ñaar waaye yonent yàlla Muhammad dafa ñëw àddina rek fekk bëñ yëpp daal di sax kan moo mës a gis lii Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw fekk ñu ngi ko diw ñu ngi ko puudar ñu ngi ko defal tusngal ba li amee mu jaaxal waa Makka lool ci la ko Abdul Muttalib jëlee yóbbu ca Kaaba ga mu ne yow yàlla doom bii de man tudde naa ko Muhammad ngir léppam na doon lu tedd léppam na doon yiw bu dara feeñ ci moom loo xam ne dana tiital doomi aadama na doon ku barke na doon ku tedd na doon ku baax ndeke kay moom xamul li muy wax sax ndeke kii mooy xayru xalqillaahi kii mooy xabibullaahi waaye kii mooy soppe yàlla gi sallallahu alayhi wa sallam bu yowmal qiyaamate mooy njëkk a génn ci biir bàmmeelam jibril nekk ndeyjooram mikaayil nekk càmmoñam mu dem naa ne alkawsara yàlla nañ ci naan ñu nit yaa rabbi foofu nag nañ bàyyi xel ci dara de kenn ku nekk ëllëg danaa ci naan déedéet yonent bi waxoon na bàjjanam te mooy safiyatu ñaari safiyatu moo am kenn ki soxnaam la kenn ki bàjjanam la mu ne sama bàjjan ak yow sama doom di Fatimata bint Rasul bu ngeen jaamul yàlla bu yowmal qiyaamate bu ma génn sama bàmmeel may naa ne alkawsara ngeen daw ne ay sama papa kii ne ay sama doom bu keroogee mënuma dara ci yéen bu ngeen jaamul yàlla bu ëllëgee yàlla mooy dox sama diggante ak yéen ne xamoo lan lañ def sa gannaaw kon daal sëriñ day dëgg la waaye sëriñ boo xam ne boo ne ko koŋ-koŋ diw faatu na mu ne kañ la faatu kooku na mu lay tinoo ci biir bàmmeel nañ bàyyi naxante bi àddina la yem fii lu tax bu ñuy jullee néew bi sëriñ du taxaw ci kanamam na ko essayé du ko jural jàmm mukk ana ban sëriñ nga gis tey muy wàcce bàmmeel di tëral taalibeem aka néew boo dee rek génn nañ ci yow boo dee rek bàyyi nañ la bàyyi la keneen mu sang la bàyyi xanaa jullee la comme duñ la laal mu jullee la yem ci rek ñu daal di yóbbu wàqi daal di suul moom yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Makka dañoo amoon benn aada mooy waa kaw gi dañuy ñëw di jël ci ay doom di ko yóbbu ngir nampali ko at bi Seydina Muhammad juddoo sallallahu alayhi wa sallam bépp jigéen bu am doom rek góor la doon yàlla de mi ngi koy wutal ay àndandoor am ay jigéen yu jóge ci kaw ga di wut ci doom bu ñu nampal juddu gi nag mi ngi xew ci amul fiil mooy lan mooy at ba nga xam ne waa ji ñu tuddee Abrahata dafa ñëwoon pour toj ci kaaba gi nettali woon naa leen ko ba loolu passé juróom fukki fan ci la yonte yàlla Muhammad gane àddina moo tax keroog ba muy gane àddina amul benn buur keroog bu fanaan ci kaw lal ñëpp ci suuf lañ fanaan ngir borom mbir mi dikk na boo yéegee sa kaw lal ba fent la nga daanu darab ba tegu sa kaw pajaas ba tegu sa kaw lal ba ne xàng ci kaw boo defaree rek boo tëddatee lal ba wëlbateeku kilifa yi moo dikk juddoom du toll ak juddu kenn moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim yal na yàlla taas ci barkeem nee na moom lu ko nit jëlal nangu na ko moom bàyyi moo ko wax mu ne waaye yonte yàlla Muhammad du nangu kenn jël ko bàyyi ko mukk moo tax bu weeru gàmmu taxawee moom Cheikh al Islam waaw mi ngi ndokkeel boppam ne hani an li Ibrahim la hilaaluhu hilaalun bada
للناظرين جماله هنيئا لإبراهيم لا هلاله هلال بدا للناظرين جماله هنيئا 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 لإبراهيم لا هلاله هلال بدا للناظرين جماله هنيئا إبراهيم لا هلاله هلال بدا للناظرين جماله هنيئا لإبراهيم لا هلاله هلال بدا للناظرين جماله يلا فايكو يا ربي نانا هنيئا maa ngi ndokkeel ak ndokkeel haniyan li Ibrahima te mooy baay laaha feeñ na laaha nee na dàng ci biti hilaaluhu weeram bi te mooy weeru juddu Seydina Muhammad haniyan li Ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun balaa linnaazirina jamaaluhu weer bi nga xam ne taaram waaw benn taar du tolloog moom de waaw ba yonte Yàlla Muhammad gane àddina gi yëpp dafa daal di leer foo toll yaa ngi seen waaw boo nekkee Makka it yaa ngi seen waaw néeg ya nekkoon ci Rome wallahi mi ngi mel nii nga nekk Sagne Bambara fii nga seen taax yi nekk ca Abidjan leer boobu jégg na doyoo sallallahu alayhi wa sallam moo tax xaadimu rasul di suñu jàmbaaru fàkk tëdd bi waaw jant njolloor bi xaadimu rasul Sëriñ Tuubaa mi ngi naan nuurun azimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil quraa makkata xayrul xurumi nuurun azimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil quraa makkata xayrul xurumi nuurun azimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil quraa makkata xayrul xurumi yal na yàlla fay ko yaa rabbi Sëñ Tuubaa nee na nuurun azimun wallahi leer bu màgg a màgg keroog waaw dëgg day moo neex yàlla feeñ na keroog leeral na mboolem goxu àddina bi Makka ci biir xur la nekkoon waaye teewul yaa ngi gis palek tubaab ya ci réew ba ñu tuddee Room moo tax ñi naan gàmmu bidaa la ñoom ñooy bidaa yonent bi dafa doon oor altine ñu ne ko lu tax ngay woor altine mu ne altine ci laa juddu ci lañ ma yónni te maa ngi rafet njortu ci lay faatu kii kay gàmmu na dafa woor altine ñu ne ko lu tax ngay woor altine mu ne altine ci laa gane àddina altine ci la ma yàlla yónni maa ngi rafet njort altine googale ci lay génn jamono te ci la génn jamono ki kay gàmmu na boroom xel mënut a wax ne kaa leen màggal ma boroom xel du wax loola le te boo demee ci alquran ci wa tilka hujjatuna yéen a ngi koy fàttale atinaa Ibrahima ala qawmihi narfa yegale la ne waaye darajaati man nashaa dama bëgg bu may wax ñuy ànd ëllëg jëmm ji dana génn jamono du jomb yàggatul sax waaye li ma bëgg mooy bés bu ngeen ma gisatul fekk bu ngeen di déglu CD yi wala ngeen di déglu cassette yi wala ngeen di déglu bande yi fekk sama baat mu ngi ànd ak seen baat bu ma di gàmmoo dee leen di ànd ak man bu ëllëgee mu doon souvenir ci yéen bu leen di gunge ci seen jamono da ngeen dem yenn jamono ba bëgg a bàyyi yoon bu ngeen tegee li ngeen dégg sama baat di dajeg seeni baat dana leen may courage ngeen xam ne ganu yàlla googu
ba loolu amee ay jigéen jóge nañu ci kaw gi ne dañoo wut si doom bu ñu nampal ku ñëw ci kër bi yonent yàlla Muhammad nekk ne ndax am ngeen doom bu ñu war a nampal ñu ne ko waa am nañ ko. ana yaayam mi ngi nii. ana baayam baayam day dafa génn àddina ñu ne ñun day jirim mënuñoo jël doomi jirim mënuñoo jël jirim koo xam ne baayam dundul ñun mënuñu koo jël. ba loolu amee ñëpp daal di bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn bañ koo jël. am na benn jigéen bu ñëwoon ñu koy tuddee Alimatu Saadiya moom jigéen bu loof la woon mi nga ànd ak borom këram te mooy Abu Kabsh bañ ñëwee ñoom tamit dañoo xiiboo noonu amuñu alal amuñu teraanga ndeysaan ñoom tam kër gu ñu dem di wut ku ñu nampal duñu am ku leen nampalal du ku leen jox nampal ndax ni ñu yooyee ak ni ñu ràggee. mu dem ba wàllu ngoon mu daal di wax borom këram ne ko comme awma ku ma yóbbu dem loxo neen samay morom am nañu loolu day gàcce la taxawal jirim bi xale yi bañ ma jël ko. jirim yërëm lu na lool nañu bàyyi xel jirim yi. kër gi gën ci këru jullit yi mooy kër goo xam ne jirim mi ngi ca ñu ngi koy teral waaye kër gi gën a yées ci këru jullit yi mooy kër goo xam ne jirim mi ngi ca ñu koy toroxal di ko njatamal. Halimatu Saadiya ci la jëlee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye ba mu duggee ci biir néeg ba daal di ko muri ndeysaan yonte yàlla Muhammad daal di muuñ leeru bëñam bi daal di xotti dalu néeg bi jëm ci kaw. Halimatu daw génn ci biti ne kii dey sa doom bi man ñemewuma ko de. yaayam te mooy Aminatu mu ñëw muri yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko wenn ndeyjooram mu nàmp mu jox ko wenn càmmoñam mu daal di nàmp waaye ba mu ko joxee Halimatu Saadiya mu jox ko wenn ndeyjoor nàmp na waaye mu jox ko wenn càmmoñ mu bañ a nàmp. lu tax mi ngi jàngale ndeke ndaw si boo gisee mu am ween te du yaayam muy joxe meew ndeke am na keneen ku muy nàmpal moo tax maando baax na de. jëlal sa wàll nga bàyyi wàll ñeneen waaye lépp rek taf bu yàggee da nga daje lu leneen taf yooyu tamit. kon ci la jëlee yonent yàlla Muhammad teg ko ci kaw mbaamam boobu ànd ak jëkkëram jëkk ñu ngi yore seen mbaam ak seen gëléem waaye ña xëyoon ci suba gëléemu Halimatu Saadiya ak mbaamam ba mi ngi leen di rocc par benn di leen rocc par benn ñu ne lii de yéeme na ci suba amul nu mu def ba jot ñu ci ngoon gi moo ñuy raw Halimatu de jël na koom nga Halimatu Saadiya jël na teraanga ba mu ko àndee seen dëkk mboolem jur yi dañoo ràggoon waaye moom ay juróom ràggatuñu nit ñi di woo seen sàmm yi naan leen fi Halimatu Saadiya di sàmmee ay juróom lu tax du ngeen sàmmee foofale waaw ñu ne ko dey fa muy sàmmee la ñuy sàmmee waaye bu ñu sëggee ñax mu wow la waaye bu ñu siggee ñax bu tooy la ana luñ ci mun ci la nekkee foofale yonent yàlla Muhammad am teraanga bu nekk ba mu demee ba feram jot Halimatu Saadiya daal di ko andil yaayam ne ko gàpp bi ñu waxoon de jot na waaw doom ji day waaye bu dee sama sago la nga bàyyee ma ko ba léegi ma yore ko mu ne ko yóbbu ko ba mu ko yóbbee waaw ñu def diir yonent yi mi ngi ànd ak xale yi ci gannaaw kër gi ñu jékki-jékki gis ay tan ay picc yoo xam ne ñu ngi jóge asamaan ba ñu jegeñee xale yëpp daal di daw waaw yonte yàlla Muhammad du daw sallallahu alayhi wa sallam mooy jàmbaaru jàmbaar yi mooy kilifa yi waaw ba ñëwee xale yëpp daw yonte yàlla Muhammad taxaw ñaari njannaaw yooyu le ndeka kenn ka Jibril la kenn ka Mikaayil la ndek ay malayka lañu dañoo soppeeku rek
ca la ñu tëralee Seydina Muhammad ñu xotti dënn ba génnee xol ba raxas ko ba mu set wecc ñu feesal ko leer daal di ko delloowaat fi ñu dóoree seen loxo rek mu daal di maasewaat. ana ban docteur moomul opération bi wallahi kenn mënu ko. ba ñu defee loolu nag ca la ñu tàmpeel loosam lu ñu tuddee xaatimatu nubuwa dafa jóg mel nii nenu ganaar gu ñu xaaj moo nekkoon diggante ñaari mbaggam ya ay kawar saxti ñu bind ci ay baat képp koo xam ne sa bàmmeel dañ caa bind loolu soog laa tëral doo gis munkar ak nakiir ah kan ngay gis bashir ak mubashir te munkar ak nakir dañoo raglu de malakul mawti noonu la ragloo malayka yi sax dañuy muslu ngir gis leen ngir ni ñu ragloo te bu ñu suulee doomi aadama bu ñuy dellu rek yàlla delloo bakkan bi ci nit ki nga dégg seen tànk yaa ngi dem. yonent yàlla Muhammad dafa am lu mu wax mu ne bu ngeen demee ci ndaje jullit bu ay jullit di daje ñoo képp koo dégg muy coow xamal ne ku nar a texe di la nitu safara la du nite aljana. moo tax bu may gàmm bu nit ñi di coow du ma ne kenn noppil ñiy coow yépp bu ñu dee seen cër mooy safara ndax du ñu dégg lu ñu jaamoo yàlla du ñu dégg lu ñu ragalee yàlla. moo tax bu ñuy coow bu leen kenn ne noppil balaa ngay mel ni ñoom bàyyi leen ñu wax ñu ngi neletoo gis naa leen xam naa leen waaye duma leen musa wax noppi leen duma leen musa wax noppi leen dañoo xas a yàqule fii mënu leen defar déedéet am na ñoo xam ne mbalit lañu boo leen layee tamit mbalit dana desaat boo ko layaatee foog mbalit desaat rek waaw dafa am ay mbalit yu fi nekk du sama sago ma wax lii déedéet du sama sago ma wax lii da ngeen doon gis bu demee ba njël man du ma mën a téye sama rongoñ li koy waral bu ma jàkkaarloog doomi aadama yi nii képp ku ma gis sa kanam déwén da nga dellu si waaye da nga gis télévision bu ñu bañee feeñal kanamu ki def lu bon dañ koy def mu fulu képp ku fulu sama kanam rek déwén googu du ko fekk àddina de loolu mënuma ci dara lii waxuma ko wax sax waaye leeral ngeen xam lan la rek ndax nit ki dañ lay dëkkal foo bokkul nga wax mu leer naññ tey boo ne tàll rek ñu ne damm na mooy li mu doon wax sànq kon ñu wax mu leer benn yoon bu leen kenn ne déedéet bàyyi leen ñu wax bokkuñ ci mbir mi. moom alimatu saadiya bàmmeel buñ ci suulee doomi aadama ñaari malayka bu ñuy dem rek da ngay dégg tànk doomi aadama yi dem nga xam ne ndey teke yow ndeke dee nga ndeke bokkatoo ci ñuy dund tey néew nga na nga doon jaale jee waaw tey noonu lañ lay jaalee de na nga doon jaxalee tey noonu lañ lay jaxalee na nga doon muñ loo keneen tey noonu lañ muñ loo say njaboot bés bu yërëm loo ngi nii maa ngi jaale ji diw faatu na bés ya dootam ñu ne ñu ngi jaale ji diw moo faatu bu tànk yi boo déggatul tànk yi rek ah malayka yi daal di cippeelu seen xef yi la ñuy xottee suuf si comme caterpillar xef buy xotti suuf kooku boromam yegg seen nan lay mel xef buy xotti suuf kooku bu boromam dikkee nan lay mel bu ñu ñëwee suuf si daal di écarté wu bàyyi la nga jóg toog yow néew bi seen bët yi moo gën a xonq jant buy génn waaw waaye seen baat moo gën a riir dënn bu ñëwee daal ne la bindal fan laay bindee ñu xotti sa càngaay jox la lan laay bindee ñu ne sa wee bii ngay bindee
ana ban daxaa laay bindee ñu ne ko sa tuflit dee nga waaye sa tuflit dana dikk de man rabbuka kan mooy sa boroom wa man nabiyuka kan mooy sa yonant wa ma diinuka lan moo doon sa diina wa ma kitaabuka lan moo doon sa téere wa ma qiblatuka fan moo nekkoon sa penku wa man hum kaanu ixwaanuka ñan ñoo nekkoon say mbokk bu dee ku nar a texe nga man rabbuka kan mooy sa boroom nga ne allahu yàlla yal nañ ci yàlla boole yaa rabbi kuy sa boroom nga ne yàlla waaw waaw kuy sa yonante nga ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw lan moo doon sa téere alquran fan moo doon sa penku kaaba gi ñan ñoo doon say mbokk jullit yi ñu ne la tëddal comme bu seet wàccee ci këram ni muy tëddal ñu xotti la tiwo bi ci aljana waaw muy walwali sa kaw waaw waaye boo dee yéeféer wala boo dee ku nar a texe di bu ñu la man rabbuka da ngay tiit ne anta kan mooy sa borom nga ne ko yaay sama borom suuf si dina la naj ba sa faaru càmmoñ dem fekk sa faaru ndeyjoor yal nañ yàlla musal ci loolu le daañ la dóor mbolde goo xam ne lépp dana ko dégg ba mu des nit ak jinne waaw xanaa ko mucc ci bàkkaar rek yal nañ yàlla musal ci bàkkaar moo tax ko baax ki di Maodo Malick Sy yal nañ yàlla taas ci barkeem mi ngi naan ilahi ya ilahi ya ilahi ilahi tawbatan qabla al manuni ilahi ya ilahi ya ilahi ilahi tawbatan qabla al manuni ilahi ya ilahi ya ilahi ya ilahi tawbatan qabla al manuni mel ni moom jafeñ na dafa woo yàlla moom Maodo Malick woo ko ba yàlla nangul ko mu ne ko yàlla bul moo topp dara waaw yàlla topp ko dara te képp ku ko topp it yàlla du la topp dara waaw seetal doomam Alhaji Abdou Aziz Sy radiyallahu taala anhu bu waxee ñëpp nangul ko du jullit du ku dul jullit du xale du mag du ndaw du jigéen du góor ñëpp ñoo bokk nangul ko rek baay ji moo xëy mu gont boo amee baay bu xëy boo gonte rek sa tool set waaye boo amul baay bu xëy boo gonte du sa tool du set yal na yàlla taas ci barkeem mus ta gis dara di tàkk bu lu mu fay ko lii di xew Mali tey ji bu fekkoon muy dund tey ñu gën a sol na dàllam dem te bu ñaanee rek ñu may moom Alhaji Abdou Aziz Sy du ñaan kenn nga ne ko déedéet yàlla bindul boobu doomi adama waaye bu fekkee nag tey sëriñ si dem nañu ba li yàlla xam doy na moo tax kenn faaleetu leen wàcce nañ ay kaamil ba sonn lii xew mi ngi xew rek buy taw nga jël sa bool nga dékk ko bool bi niin du taw bi sa bool bi la sa bool bee niin alxuraan dafa nekku ci ñi koy jàng ñoo wératul ñu ngi daw ci gannaaw ministre yi ñu ngi daw ci gannaaw député yi waaw xaalis bu ñu leen àndil ñu jël balaa may wéy tuuti ñu may ma foofu dafa am lu ma fay leeral dafa am lu tàmbalee xew ci réew mi musiba la de yéen kilifa yi na ngeen ci taxaw na ngeen ci wax waaw bu mbir mi métti fi ngay seddalee bu foofu tàngee nooy def bu àll bi di lakk fi ngay daw mucc ci safara si boo taalee foofu nooy def ñun ñëpp am nañu yaakaar ku dee na nañ ko jàngal alquran kuy samp këram ne nañ ko jàngal alquran kilifa guy wuti teraanga ne nañ ko jàngal alquran lan moo tax barke bi la waa léegi seetal dañuy jël xaalisu loterie nationale te dafa araam ñu jënde ko ay saaku ceeb ay satala ay sijaada di ko yóbbu ci daara yi sëriñ si di ko jël xale yi di ko lekk mokkal nañu alquran waaye barke bi dem na dégg ngeen kàddu bi waaw alquran baa ngi fi ci dënnam waaye barke bi nekku fa
te ñu ngi koy def jamono nga gis sëriñ si di ko jël bay naan seen société bi yàlla na ko yàlla dooleel. wax nañ lu ñu xamul. loterie dafa araam façon loterie bu mu doon ay xoos ak ay xef xippeeg ay jackpot TV yëpp xam ngeen ko lépp dafa araam. buñ koy def nañ ko def rek waaye buñ ko yóbbu ci daara yi déedéet buñ ko yóbbu ci daara yi buñ ko yóbbu ci daara yi boo lekkee lu araam sa col dafa araam sa lekk dafa araam boo ne yaa rabbi fan la ko yàlla di nango yàlla du ko nangu. kon ñoo ngi ñaan lillahi wa li rasuli ñiy liggéey ci loterie comme xas nu ñoo tànn loola la nañ ca wéy waaye daaray alquran yii buñ leen yóbbul alal gu araam googale bu ñuy yalwaan tam nañu yalwaan ñu xam ne yàlla moo andi contexte boobale waaye jël alal bu araam la jënde ko ay sijaada ay ceeb ay dugub di ko yóbbu ci daara yi musiba lay ànd. ëllëg da ngeen daw dem ci sëriñ ba fekk dafa mokkal alquran xaamilul quran la dafa yenu alquran waaye nekkul xaafisul quran ku wuttu alquran ñaar lañ duñu benn. xaamilul quran ak xaafisul quran ki mokkal alquran ak ki wuttu alquran ki ko mokkal baat yi la mokkal rek mun na tari faatiya waaye barke bi nekkul ci moom. lu barkewul nag fan lay feeñalee njëriñ foofu na ngeen ci bàyyi xel. du leen neex nag ñoom waaw jaral na leen lu nekk nag waaw kii dafa yàq suñu marché kii intégriste la kii nangam la kii nangam la kii nangam la waaye comme xam ngeen ne yàlla kese moo tax may wax yàlla boobu doy na ma lu xewaat jàmm la. bu leen fàtte Omar dañ ko reyoon Seydina Omar dañ ko reyoon Seydina Ousmane dañ ko reyoon Seydina Aliou dañ ko reyoon Seydina Alxasan dañ ko poisonné Seydina Alxuseyn dañ ko rey Samori Touré tam naka noonu la. amul kenn ku wax doomi aadama yi dëgg bu du nga doon seen noonu xanaa ñenn ñi yàlla baaxee rek yal na yàlla dimbaleen yaa rabbi. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci la ñu dindee xolam xar ko génne ci cëru seytaane boobale moom la yàlla naan alam nasara laka sadrak loolu nag ba tey fu mu nekk ci yow donte benn bés la da nga jaar ci caaxaan ak koo doon nitu yàlla yi ñooy dugg ay xalwa di def ay tarbiya ba loolu génn ci ñoom. moo tax léegi man damay faral di am jaaxle da ngay dégg diw seexal nañ ko ki ko seexal sax motul seex siix kooku waruñ ko wax seex siik lañ ko war a wax siik. waaw siik ci làkk pulaar mooy faas mooy siik. waaw seex mooy koo xam ne dem na ba ragal yàlla biteem ak biiram mooy benn kawam ak suufam mooy benn li muy wax moom kenn moom lay wax ci biir mbooloo mu wax yàlla ñu ne ko taf rey ko ak mu wax yàlla dellu kër ga moom la yemal ñépp la jël mu def leen ni boppam lu ñu am mu bàyyee leen ko lu mu am mu bokk ak ñoom. buñ la ne cheikh nga kero cheikh nga buñ la waxul ne cheikh la cheikh nga mooy fekk passé nga juróom-ñaari bakkan yi nafsul lamartu bi suuy nafsul lawaama nafsul mulhima nafsul mutmainna nafsul radiya nafsul mardiya nafsul kaamila boo dajalee juróom-ñaar yi même buñ la seexalul seex nga gisu leen tey ku ñu def seex rek mu torox seetlu leen ko seen kaala gi kuñ ko teg sa bopp ne seexal nañu rek ku la gis du la xàmme day fekk da ngaa changer morphologie wala nga gis ñu ne diw def nañ ko muqaddam fekk ki ko def muqaddam sax motul muqaddam ak am naa benn maam moom mel ni sama nijaay bii mu ne du muqaddam dañoo jum mugu dumu kii mocc mugu ci bambara mooy sunguf waaw mu ne moccukati sunguf la waaye du muqaddam kay moom loolu la ma doon wax mu ne diw def nañ ko muqaddam mu ne ay waaye mugu dumu laa deew te muqaddamee la moom mel ni kii
daawul nangu caaxaan simlaak saala rek ñu ne def nañ ko muqaddam du caaxaan. am na ku topp benn sëriñ di ko sonnal sëñ bi lijaasa laa bëgg di ko ñaan lijaasa rek lijaasa laa bëgg lijaasa du foyeekaay. seeta Cheikh Omar Fuuti yàlla na yàlla taas ci barkeem ci ko njëkk jox wird Tijaniya mooy Abdul Karim Diallo te njabootam tëdd fii ci dëkk moom mi ngi tëdd Timbi Madina ci Guinée moo ko jox lazim jox ko wazifa bi jox ko xadara juma 1818 ba mu demee aji Màkka la dajak Mohammed Ghali di muqaddam ci Mawlana Abil Abbas Ahmed bun Muhammad bun Mukhtar as-Salimi at-Tijani yal na yàlla taas ci barkeem kooku def ko muqaddam mu soog a delsi soog a tàmbali tasaare tariqa bi lii du caaxaan du foyeekaay waa jooju mu topp sëriñ bi rek lijaasa laa bëgg benn bi sëñ bi jox ko lijaasa mu daal di déey sëñ bi ne ko waaw dama koy xooj naan ko wala dama koy denc ci walis bi waaw dama koy xooj naan ko wala dama koy def ci walis bi loolu doon wutee lijaasa ko wutee lijaasa doy na waar lool yal na yàlla dimbale yaa rabbi waaw moom yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu le ca lañ ko delloosee yaayam ne Alimatu Saadiya waaw yow barki dem boo njaay nga ne naa la bàyyee xale bi tey nga ñëw ne da ngay delloosi xale bi lan la ndeke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jibril ak Mikaayil ñoom ñoo wàcc xotti dënn ba Alimatu Saadiya dikkee ci Muhammad ne ko lan la mu ne ko jàmm rek mu ne ko wax ma lan la waaye maa ngi lay jéebaane ci sama ween bi ma la nàmpal mu ne ma dafa am lu jóge asamaan daal di wàcc ba mu wàccee xotti na sama dënn génne sama xol raxas na ko am na lu mu ci dugal mu daal di ko maasale li mooy opération bu gaaw ci lii nag la Alimatu tiitee mu delloo ko ci yaayam ne ko wallaay sama doom bi borom mbir la ëllëgam lu doon ëllëg bu tuuti de yaa ko jël si woon delloo si nga ko kon ba tey baax na ci la Alimatu Saadiya jëlee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk ak moom ba yonent bi am juróomi at ba bëgg a jegeñ juróom benn at mu ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko naam yaay ndeysaan musta jaar ci turu yaayam jaar ci sa turu yaay daf lay delloo gannaaw jaar ci sa turi baay daf lay delloo gannaaw neel papa wala nga ne yaay wala nga def ko bu saalum saalum si sandey sandey sant yàlla booy jàngale boo demee ba ci kanam waaw nga fexe nit ñi nga récupérer leen bu loolu seen xel dana dem ba yegg foo xam ne li ngay wax dootuñ ko mën a dékku waaye gis nga ñëpp réer nañu seen tempérament wàcc na léegi bu ma waxaatee rek danañ ko téye yal na yàlla fay leen yaa rabbi doowul comédien la de déedéet du comédien sëriñ buy jàngale la rek boo jàngalee ba nit ñi xat tuuti waaw nga jaaral fa dara jumlatul itiraar ñu sawaraat tuuti mun a dékku li nga wax njël dafa soreetul bu kenn dem ba ñu julli ñaan yeewee ko njël dafa soreetul dama bëggoon a teel a génn ren ni ma bëggoon a gàmmoo yàlla rek moo ko xam waaw bëggoon naa gàmmoo lool waaye am na doomi aadama yoo xam ne ñoom ne la jàkk rek lañ bëgg am na koo xam ne bëggul dara waaye mu gis ma may jóg di toog rek doy na ko waaw kii bëggul benn tibb sax soxloo ko waaye na gis sëñ bi rek mi ngi wér waaw am na ñoo xam ne dugg nañ ci néeg bi maa ngi dégg mi ngi wax ci làkkam ne gis naa ko wallahi gis naa ko moom mi ngi jàkkoon la moom mi ngi waat ne wallahi gis naa ko noonu la mbëggeel moo mel noonu la yal na yàlla fay leen incha allah yal na yàlla fay leen am na ñoo xam ne tey bu ñu xamul sama bakkan fi mu nekk fa la ñuy deeyee ñëw
am na yoo xam ne bu ñu mënoon a wàññi seen fan yokkal ma ko wallahi danañ ko def waaye li ma leen bëgg a waxal mooy kii Abdullahi Kese la ku dikkoon àddina la dana génn àddina waaw na ngeen téye ci alquran ngeen téye ci sunnay Seydina Muhammad bu ma fi nekkee ñu bokk waaye buñ fi ne bu ma fi nekkul it ngeen gis alquran mi ngi fi ngeen gis sunnay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam insha allah taala yal na yàlla fay leen insha allah defaru rek sëñ Tuubaa waxoon na ko ne taalibe yi na ngeen ma dimbale na ngeen ma bëgg sama mbëggeel man kenn du leen jëriñ nga bëgg ku jëm ci yàlla moo lay gën a jëriñ ci ku jëm ci yàlla bëggal kon seen mbëggeel bi dina leen fay qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukumullah waaw Seydina Muhammad mooy buntu yàlla ku ci jaar da nga yegg waaye ku ci jaarul doo yegg de waaw jàll bu leen kafe diina yàlla gi na ngeen góorgóorlu insha allah taala waajal na ay doomi aadama bu ngeen ma gisul tamit insha allah dinañ leen gunge bala ngeen wettali ku baax a baax de alhamdulilah insha allah am na ñoo xam ne dund nañu ñu ngi dund waaw ñu ngi dundal diina ñu ngi jëriñu ñu ngi jëriñe yàlla na fi ñëw ñu yàgg am na ñoo xam ne ñu ngi dund waaye dañoo dee ba pare waaw ñoom dañuy xaasaatu rek amuñu jom amuñu orma amuñu kersa ñu ngi dund ci àddina bi nii waaye ay néew yuy dox lañu am na ñoo xam ne génn nañu àddina waaye ba léegi li ñuy def ku dund mënu koo def am na benn soldat bu fi jaar léegi mi ngi tegoon benn kaala ci baatam mi ngi dëkk boo Sing fii dañoo nekk ci Darfour fële ci Soudan ñu téye rebelle yi téye ay soldat di leen rey ñu gis kenn mi ngi def photo Baye Niass ci baatam xam nga ñoom mënuñoo wax cheikhul islam seeku la ñuy wax ñu ne ko photo seekul islam mi ngi ci baatu ki ñu daal di ko ne ko yow njabooti Baye nga ñu ne waaw Kaolack nga dëkk ñu ne Kaolack laa dëkk ñu ne bàyyi leen waaye nag lii andi ko doo ko yóbbu ñun ñoo koy jël ñu jël photo Baye bi bàyyi ko seetal kii mi ngi tëdd Kaolack mi ngi soyo ay nit ci Darfour doomam dem na foofale du ma ko tudd xam naa ko waaye du ma ko tudd dama bëgg ngeen foog kenn ku nekk la ngir ñu ormal leen ñoom ñëpp dafa dem tukki Soudan soldats yi ne dañ koy gunge ci région bi mu jëm parce que dafa am ay rebelle yi ne déedéet nañ ko bàyyi comme doomi Cheikh al Islam la ñoom ñoo koy escorté ñañu doon ragal ñoom ñoo wëlbateeku di escorté doomi Baye Niass am na ku nekkul zahir ci jamono fekk bi ngi fi li muy jëriñ ñiy dund jëriñu ko mayit am na koo xam ne moom masha Allah moom téel ma fees rek la fi nekkee waaw téel ma fees rek yal na yàlla musal ci yooyu yonent yàlla Muhammad ci la ko yaayam waxee ne ko ku am néegu ndey waaw ku am néegu ndey am nga gaño bàyyi kon nañu dem Madina ma won la ñi nga bokkal ci la yonent yàlla Muhammad ànd ak way juramte mooy yaay Aminatu yonent bi ndeysaan ba mu màggee sax mi ngi nettali nee na foofu la jàngee féey xam ngeen féey mooy nekk ci biir ndox di def nii foofu la jàngee féey ci déeg yi foofale boobu tuddagul Madina Yasrib la tuddoon ay yahud ñoo ko moomoon waaw mu nekk ak moom foofu mu won ko néegu ndeyu maamam Abdul Muttalib ba ñuy ñib si nag yaay ji tamit feebar daal di ko dal ndeysaan yàlla mu daal di faatu ñu rob ko fu ñu tuddee Abwaa yaayam faatu na baayam faatu na bañ ko ëmbee ñaari weer jëm ci ñetteelu weer ba ci la baayam génn àddina kon yonent bi gisul baayam dafa judd rek fekk jirim la lii ay école yàlla la ku mu dal tamit na nga xam ne daloon na ku la gën démb mu am juróomi at jëm ci juróom benn at yaayam tamit génn àddina di yaay Aminata waaw
lii de daloon na Seydina Muhammad waaw am na benn jigéen bu ñuul bu ñu tuddee Ummu Ayman moo ko boot daal di ko andil maamam yonte yàlla Muhammad daana ormal jigéen boobale daana ko naan anti ummi waaw anti ummi baada ummi ngeen yaay sama yaay gannaaw sama yaay comme amatuma yaay buy dund waaw tey ji de yàlla des ngay sama yaay kon xam ngeen lii honneur la ci nit ku ñuul yonent bi amoon na soxna su ñuul moo ko jural caatam muy Maariyatu al-Qibtiyya copte la woon maamam bu mag te mooy Ibrahim ki ko jural taawam Haajara nit ku ñuul la woon mi ngi nii jigéen bi doon boot Seydina Muhammad nit ku ñuul la woon mooy Ummu Ayman kon lan moo nekk ci ñuul waaye seetul jigéen yaa ngi nii toog seen yaram yaa ngi pinti pant koo ci gis nga foog ne taxi kaw la gi la ah bopp baa ngi xonq jaune li ci allah akbar boo leen joxee dépasse dañu ndugg yëpp de waaw ñu ngi jënd ay asib soo ñu ngi kii rek bii mooy leeral bii mooy xonqal ñu ngi jaxase rek te baaxul dafay joxe cancer yéen ñu jàng tubaab cancer de lan ah de la peau xanaa peau mooy der kon moom la Allah ki dafay joxe cancer baaxul na ko jigéen mun naa taartalu ga taaru dañuy naan lu jigéen def pour jëkkëram nopp ko rek baax na du dëgg de la lew waaye gis nga ku xeesal lu mu xonq-xonq ay bank waaye baaraanam nii mënu ko weexal mu dafa xaraam Seydina Muhammad nee na yàlla rëbb na waaw kuy jokk kawaram mooy mees yi ngeen di làq ci ron kaala yi dafa xaraam de waaw mees dafa xaraam moo tax ngeen di gis bu jigéen ñëwee fi sëñ bi dama ñaan lu si loo bëgg man salon laa yore mën na ko demal yàlla dafa araamal loolu man mënuma cee ñaan salon yi ñuy def ni di jokk kawar yi ay lindaat ay lu nekk lépp dafa araam ki lay jokkal mooy na yàlla rëbb na ko ki ñu jokkal yàlla rëbb na ko kay gàjju bu ko xamee yàlla rëbb na ko ki koy gàjj yàlla rëbb na ko kii lelli ay yéen du xam ngeen yéen mooy kawar gi nekk ci kaw ki koy lelli yàlla rëbb na ko pour nga jaral ci pastel ngay bëgg a doon tubaab doo doon tubaab tuuba xaa ko ngay doon waaw noonu ngay mel doo doon tubaab mu ak kuy les ay bëñam ngir mu def ay sàkkal yàlla loolu tam dafa araam wal mughayyirat li xalqillah ak ñiy soppi mbindeenu yàlla gi loolu baaxul yonte yàlla Muhammad am na deret gu ñuul waaw kaaba gi dafa ñuul lii gis ci bëti nit dafa ñuul Haajara yaay yonte yàlla Ismaayil dafa ñuuloon Maariyatul Qibti soxna Seydina Muhammad boobale dafa ñuuloon Luqmaan ci alquran yonante la dafa ñuuloon Alexandre le Grand ki ñu naan Zulqarnayni xam ngeen ko Alexandre le Grand Zulqarnayni dafa ñuuloon Muusa dafa ñuuloon waaw dafa ñuuloon yonte yàlla Aadama dafa ñuuloon ñi ñuuloon bari na de def naa ci benn téere bu yaatu l'islam et la négritude kii dëkk bii mu jóge di Martinique nijaayam di Aimé Césaire wax na lu rëy ci négritude moom ak nit de Léon Damas ak ki fi nekkoon nu mu tuddati yéen a ko wax waaw waaye Sëñ Tuubaa moo ko njëkk a wax négritude ci Masalikul Jinaan Alhaji Malik moo ko njëkk a wax négritude ci Zajul Qulub xalit dahru intaaral wuraawu yatiibu Alhaji Malik nee na waaw
ndax jamono bu baaxoñ bi naawee dana neexati baaxoñ dafay ñuul kawar dafay ñuul Alaaji Maalik gis nga ni muy waxee ci palafon la te nekk di wax mu ne ndax jamono bu demee ba baaxoñam naaw neex dana fa nekkati ñu ne pat mu ne ndaw dee ñoo remplacer ko mooy bee jaaw wa jaa rasulul mawti kon dégg nañ kàddu gi mi ngi noonu le kon ñuul du dara ñuul nañ ci am fierté waaw ba loolu amee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaayam faatu na jigéen bu ñuul boobu te mooy Ummu Ayman mu andi ko jox ko maamam te mooy Abdul Muttalib mu dund ak Abdul Muttalib ñaari at mu am juróom-ñetti at moom Abdul Muttalib tam daal di faatu yàlla baay faatu na yaay faatu na maam bi jur baay tam faatu na ana fan la Muhammad jëm xanaa ci yàlla alam yajidka yatiiman yàggale leen waaye fa aawaa kon mbir maa ngi noonu le ba lii amee yonent bi ñu daal di ko jël jox ko Abu Taalib bàyyi Seydina Aliou moom ak baayam ñoo bokk ndey ak bàyyi waaw ñoo bokk ndey ak bàyyi de moom Abu Taalib moo jur Seydina Aliou waaye moo jur Jaafar waaw moo meññ tamit waa Aqil moo meññ Ummu Haani ku bari woon njaboot la waaye ku néewoon alal la Seydina Muhammad ñëw ci moom ne ko bàyyi sonn nga fi nga toll dama bëgg ne ko bàyyi dama bëgg nga dajale waa Makka ñu andi seen xar yi ak seen bëy yi ma sàmmal leen ngir ma dimbalal ci dépasse bi mu ne ko Muhammad yow ndaw nga toogal ci kër gi ni xale yi toogee fii danaa leen yor la mu ne ko bàyyi laa uridu an akuna kallan bugguma nekk gàngal la ci nit ñi ñu may defal rek ma toog bugguma loo li ma bëgg daal mooy bàyyil ma liggéey lu ma yàlla may ma bokk koog yéen seetal xale bu tuuti mu ne dafay sàmmi ndeysaan ci la jëlee ségu yaayam mu def ko kaala mu jël yatu baayam daal di génn ségu ndey secret la de na ngeen bàyyi loo ci xel waaw gisoo bu njëkk da nga doon gis boo demee Masina ci Mali nga gis poli ñu jël sew rabal daal di ko takk seen ndigg nga foog ne tul la du tul de seen yaay buñ doon xeexi dañuy dindi seen sër bu ndaw bi du xam ngeen sër bu ndaw mooy njiit laay ne bu fekkee beneen góor mus na gis lii bu dul sa baay doo dellu si waaye bu fekkee benn góor musu koo gis bu dul sa baay bu asamaan si doon taw fetale da nga ñib si ñu tax ko seen ndigg dinañ dem ci jàmm del si ci jàmm waaye ne jigéen boo gis mu sol jiin di ceekat kooku fan lay amee sër bu ndaw du ko am kon na ngeen góorgóorlu ci la yonent bi jëlee séru yaayam mu def ko kaala mu jël yatu baayam mu génn ci mbedd bi ndeysaan mag ñi di jooy hey bu Abdoulaye doon dund lii du am hey bu Aminata doon dund lii du am Muhammad di dalal seen xel ne leen dal leen man sama baay demul ay am di jàmmam ñu ngi nii sama yaay demul ay am di jàmmam mi ngi nii doom bu baax nii lay mel say wóllëre baay yëpp say baay la ñuy doon sa wóllëre ndey yëpp say ndey la ñuy doon ci la yonent wi sàmm na ay at yu bëree bëri waaye secret bi yàlla la de xam nga boo sàmmee ay jur te amuñu xel gaañoo ci benn kon boo xëyee di sàmm ay nit ñuy borom xel kon doo gaañ benn lii mooy secret yàlla ci loola le ba weer deeyee Muhammad daal di ko andil xaalis bi mu ne ko lii nag mu ne ko lii lañ ma fay waaw mu ne ko lii lañ ma fay de mu ne ko jël ci dara nga jox ma li ci des nga jël ko mu ne ko sama baay Abdullahi bu doon dund du ma ñeme loola le kon yéen a bokk ndeeg baay alal gaa ngi noonu loo ci def muy noonu
doom ju baax nii lay def doom ju baax du nëbbu baayam doom bu baax du nëbbu yaayam waaye doom bu baax kay lu mu am du ko dàq mu jëm àll waaye kër daf koy dàq mu jëm kër ah kon xale yi na ngeen góorgóorlu képp ko am sa ngërmaande baay nga am sa ngërmaande ndey da nga raw say maas yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu yàlla meree bugg a dóor nit mu gis sa ndeeg sa baay ñu ngi bëgg ci yow daf lay jéggal waaye bu la yàlla naree gërëm te sa baay gërëmu la sa yaay gërëmu la yàlla dafay ànd ak ñoom ci ñàkk gërëm gi daal la duma yàlla nañ ci yàlla musal yaa rabbi aljannatu taxta aqdaamil ummahaat wa qadaa rabbuka an laa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan loolu la yàlla wax kon way jur du lu ñuy foyee nit ki dafa war a liggéey tamit waaw waaye kenn di liggéey fukk di lekk kañ la teraanga di feeñ na nga kër këri am na ku mu soñu ci sëñ Fàllu radiyallahu ta'ala yàlla ñu taas ci barkeem yaa rabbi benn waaye moo ñëw ci sëñ Fàllu ni ko sëñ bi daal man daal sama wërsëg dafa xat man daal dara ba dara booloo jeex du ma ko am mi ngi fëgg ay loxoom sëñ Fàllu daal ne ko baax na mu tee ne léegi sëñ bi génne ay million jox ko ndeke sëñ bi dafa wax ak benn lawbe ko wutal ko benn sémmiñ waaw mu ne ko boo xëyee rek nga dem ci gannaaw kër yooyu fa taxaw noonu nga xam nga moom ni muy waxee mu ne nga dagg ci tuuti nga àndi waaju bu xëyee mu taxani bu ñëwee sëñ Fall ne ko teg ko fële mu foog ne loolu la ko sëñ Fallu sas ba benn bés mu ne ko fees na mu ne ko del kii rek waaju di kii rek ba gannaaw néeg bi yëpp fees lépp doon ay matt sëñ Fallu daal di ci sottandiku am lu mu ci jënd am lu mu ci jaay waa ji ñëw mu dank xaalis bu bëree bëri jox waa ji mu ne ko yow sëñ bi lii ëpp na di mu ne li nga fa doon kii laa kii rek maanaam li nga doon gor fii moom laa la jaayal mooy xaalis bi nga yore kon l'islam li mu bëgg mooy ngay liggéey ngay def ay réalisation waaye tëdd nelaw rek baagante rek ade l'islam bëggul loola le amanu wa amilu saalihaati wàcc na ñeent fukki yoon ak juróom-ñaar ci alquran waaye na nga jaamu yàlla waaye na nga liggéey ngir nga mën a jëriñoo yàlla na yàlla fay leen seen liggéey bu rafet bi yàlla bu ko yàlla neenal yaa rabbi. N'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification pour ne rien manquer. Donnez votre avis en commentaire, votre soutien compte vraiment.